xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Waly Diouf Bodian di directeur général bu port autonome bu Dakar ginnaaw ba Ousmane Diagne saisiré procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye ngir kookee daal di ibbi ay enquête jëmale ko ci képp kuñ boomoon wala ñu torturé la woon ci régime président Macky Sall. te li ni mel am ay rapport jëmale ko ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci juin 2023 ginnaaw ba Ousmane Diagne amalee sàkkuteef boobee ba noppi kii di Waly Diouf Bodian daal dina ciy àddu. kii di Waly Diouf Bodian ne en réalité kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice càkkuteef boobee mu daal di amale jëmale ko ci procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye da ko daal di yéex a amal ndax ne ci waxtu bi ñu toll nii ci réewu Sénégal waroon naa daal di fekk képp ko bokkoon ci régime président Macky Sall te nga boomoon fii ay sénégalais ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne parti bii di APR dañ ko war a daal di dissoudre daal di koy tas-tasar ndax ne ñooñee seen degré ñaawteef dem na ba téye ay sénégalais di leen boom ngir daal di nguuru kese. waaye tamit ginnaaw li ni mel kii di Waly Diouf Bodian daal di wëyal ne di régime bu bees bi gën a daal di gouverner comme nu mu ko bëggee daal di andi ak rupture totale ci réewu Sénégal ngir li ni mel daal di antu faa ñu daal di fiy jëlee conseil constitutionnel daal di koy tas-tasar. ne lu leer ba am moom mooy que ne bëri na lool ñu nekk ci conseil constitutionnel te président Macky Sall la ñuy daal di liggéeyal. nee na tant que jëlewuñ fi ñoo xam ne ay éléments wu Macky Sall lañ te ñu daal di nekk ci système bi ne lu leer ba am moom mooy que ne rupture bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko daal di oote ci réewu Sénégal dina daal di yéex a am lool. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.